Amadou Diène Sylla ñu gën maa xamee si turu Freedom Sénégal TikTok. Dafa am benn histoire bu ma leen di nettali bu ma dund ak ñi ñuy woowee waxaabiye yi. fa am ñu nekk si internet bi di xotti war may kilifa yi maanaam di saaga kilifa yi di yëkki wax ay kàddu yu ñaaw kilifa yi daal la ñuy xool ñi fi sos tarixa di dugg seeni mbind di weddi di ko boolee kàddu yu ñaaw léeg-léeg sax dañuy dem ba di dugg seen vie privée. yàlla def nag en 2021 ma doon défilé TikTok ba dal si seen live bi ma nekkee si seen live nag ma daal di dugg bi ma duggee ma waxtaan ak ñoom ñu convaincre ma ne bàyyil ma rejoindre leen ba ma leen rejoindre nag ma def si ñoom ñetti at biir ñetti at yi ma def seen biir yàlla def ni xamal naa leen lu bari bu demoon ba am si soxna si ma am sax yàlla def na ñu motul woon at suñu sëy ñu divorcé lii andi divorce bi mooy damaa dem ba benn moment bi ma defee ñetti at si ñoom ma daal di gis ni li ñuy def nii yàlla digleewu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaanewu ko fen ma gëstu si loolu ba xam ni lii ab tooñ képp la ma xam ni lii du diine te même bu nekkut loolu sax mënoo nekk Sénégal doon sénégalais di yëkki yenn kàddu di ko jëmale si ay kilifa donc ma jël décision ne damay arrêté bi ma ne damay arrêté nag sama soxna moo ñi ko taxaw ne ma comme que yow da ngay arrêté du ma àndax ka nga xamante nii maanaam bokkuñu pas-pas mooy pas-pasu waxaabiya boobu maanaam foog ngay xotti war may kilifa yi nga soog a mun a nekk ak man kooku nag ba ma nekkee seen biir comme dama yoroon panel bu am doole si la ñuy yëkki soxna soosu boole ko wax man may ma ko kooku nag États-Unis la nekk d'ailleurs même nationalité américain la am donc ñëw na fii gise nañ yooyu noonu yëpp jamono ba ma ko takkee xam naa dañoo fogoon ni comme man élément bu amoon solo laa si ñoom mun nañ ma téye à travers kooku biñ ma waxee loolu nag ma ne leen soxna si mënu ma waa ma ne ko bu fekkee loolu de na la wër ni kon diggante bi fii lay yam parce que décision bu ma jël la donc noonu suñu diggante tas bi mu tasee nag ma daal di dellu si TikTok bi fépp fu ma jaaroon xotti war ma wala bu ma daal di wax bu bon ma daal di fa taxaw xamal leen ni lii kat maa ngi koy jéggalu maa ngi koy tuub di jéggalu bis ni ki tey fas yéene naa défendre li ñuy wax mag ñi te waxaabi yi ni ma leen xamee def ñetti at si ñoom kenn xamee leen noonu te maa ngi bëgg ñëpp a xam dara gis nga lii li ñuy def nii amul daray politique ñii nekk naa seen biir ñetti at tarixa yi la ñuy xeex maanaam tarixa yi fi nekk loolu lañ bëgg mu dañ Sénégal maanaam benn objectif la ñu am mooy na tarixa yi jeex damay bëgg Sénégalais yëpp xam ko ni que li ñuy def jegewul sax politique saaga sëriñ si ñuy def nii xotti war may sëriñ si yooyu noonu yëpp maanaam leneen moo nekk si gan donc ba ma déclaré loolu nag yàlla def ñoom seen biir ustaas yi jiite loolu ak sama soxna si ma bàyyi ak benn adjudant bu nekk armée fii Sénégal ñooñu ñoo jug mobiliser ne man la ñuy porter plainte biñ ma porté plainte cybercriminalité lañ ma porté plainte cyber daa ñëw sama kër fekkuma fi ñu bëggoon bàyyi fii convocation sama waa kër xamal leen ni que du ñu jël convocation bi ñoom ñu bàyyi fi seen numéro bi ma ñëwee ma daal di jël numéro bi woo leen bi ma leen woowee ñu ne ma dañ fi am plainte moo taxoon ñu ñëw sa kër ñu ne ma léegi suba boo mënee ñëw na nga ñëw ma daal di ñëw bi ma ñëwee yegg si ñu daal di ma antaan xamal ma ni ñooñu ñoom porté plainte adjudant bi doo yoroon sama dossier nangu sama téléphone te tijjil téléphone bi ma tijji jox ko mu vérifier na ma nee nañ da ngay menacer ay nit da ngay teg ay audio jàmbur si internet sa jabar ji nga takkoon nee na da ngaa publier ay vidéo am tout nu maanaam si internet ma ne ko loolu dara amu si mu ne ma benn téléphone bii nga yor ma ne ko benn bii rek laa yor mu ne ma d'accord jugal dañuy dem sa kër def perquisition te bi ñu ñëwee sama kër ñu daal di dugg ñu remuer kër gi yëpp wër dugg sama néeg jaxase yëkki mat laa def yëpp xool ba sonn gisuñu dara si lañ wàcc fekk sama aawa bi si suuf mu ne ko andi sa téléphone kooku jox ko téléphone am pare dugalaat ma si oto bi ñu dem bi ñu demee ñu jël téléphone yooyu ne dañuy xool ba sonn gisuñu dara après nag ñu ne ma léegi dañ lay poser ay question man leen du ma wax tànk sama avocat ñëwul daal dina ma yor nga sa numéro avocat ma ne ko waaw mu jël numéro bi woo avocat bi daal di ma xamal ni que bul wax dara tànk ñëwuma donc ma ne alhamdulilah mu wax ma ne ko du ma wax dara après ñu teg ma foofu ne ma bàyyi ba sa avocat ñëw tuuti après avocat bi ñëw ñu commencé question yi mu posé ma loolu noonu yëpp ma ne ko loolu amul avocat bi tam laaj ko ay preuve concernant liñ ma accusé vidéo yi sama soxna ne man maa ko publier si internet bi moom mu def tout nu laaj nañ leen ko génneewuñu ko ñu daal di ma xamal ni dañ lay téye garde à vue bi date bi jotee juge bi jugé ñu ñi ma porté plainte kenn ñëwul benn nit a ñëw ñu plaider expliqué après li ma leen expliqué nii ma daal di ko expliquer juge bi à la fin mu jël décision ne ma tu es libéré relax pur et simple maanaam acquittement des faits liñ may toppee defuma ko ma daal di ñibbi ne alhamdulilah ba ma ñibbee nag ma daal di jël décision ne ñii tey ñoo am nañu nekk Sénégal ñooñu xam naa leen devoir la si man pour ma dénoncer leen yoon teg leen loxo donc si laa commencé ñuy monter ay lu si mel ni pétition lañ njëkkee ba am ay 2000 et quelques signatures après ñu commencé déposer ay plainte police tam ak gendarmerie commencé jàpp ñeent si ñoom mu toog ba jeudi
cybercriminalité woowaat ma daal di ne ma amaat nga fi convocation ma ne ko ñan ñoo ma convoqué mu daal di ne ma jomb aaw ak ku ñuy wax un certain ba donc ba mu waxee loolu nag ma daal di ne ko ñooñu nan lañ ma mën a porter plainte ñooñu ñoo ngi kaso mu ne ma dañ leen jàpp ma ne ko mu ne ma fan ma expliqué ko muy ñi ma lim ni ñeent ñooñu xamal ko ni ñooñu yoon teg na leen loxo donc mu ne ma waa d'accord mais ñëwal lundi mais comme dama am antécédent cybercriminalité mooy liy jot a xew bii passé ma ne woon nag bii balaa may dem lundi le 4 lañ ma convoqué 4 août à 10 heures lañ ma convoqué yàlla def na ni nag waxtu bi may waxee yéen nii dara jotuma maa ngi am jàmm dinaa dem wuyu ji bii nag damay laaj sénégalais yi bu fekkee lii mooy sama histoire man lan laa leen def ba saa su ne ñu acharné wu sama kaw ba saa su ne bu ñu jaaxlee porté ma plainte parce que lan ay nit yuy saaga ay sëriñ lañ man ma xam leen nekk di leen dénoncer yoon ñoom ñuy acharné wu sama kaw donc j'aimerais bien nag yéen sénégalais yi ngeen wax ma nit ku nekk kaso est-ce que mun na porter plainte beneen bi si tegu mooy ma vie est-ce que dafa nekk en danger ak genre nit yi nga xamante ni fépp lañ nekk si àdduna bi du Sénégal rek ñii di def live yooyu yëpp la plupart nekkuñu Sénégal